Mark. Yeah, Ada. Nagam. Nice. Me bay jeffe nga jodde. Da nga do wori. Yeah, wona la bosono. Yeah, wax nga deug, wax nga deug. Me bay ana mbalen mi. Mbalen. Yeah. Sama nek ci mbos bu len. Au fait, dama am ben client mo la bëgg tégal ni. Ah, am nga client? Yeah. Wala fexal mu jubo ak mom mbalen ko yag trop ci man. Okay. Fo ma libérer ko quoi. Okay, amul ben problème, xawaram ko chocko vite fait. Wa d'accord. Yeah, xaar mu dugale bu di. Bolip sumbus bubulut. Ya. Masalah.